why I'm nine for candidate with tang ngaka blende sakalachi bagurenji besbile ñepp doon xaar tudé ko jourji moñu téré won né lawté né kon suñu souci suñu papa ak yaay ñun rek lañuy xaar réussite égale discipline plus war anticiper fleuy jallana amna lu dess nak pc touch mat littérature touch kat bac duñu def mais ñokoy def kat duñu def mais ñokoy def kat yeah bac dafa yaatu tax lu nekk mëna genn wante lepp lañuy